salaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi maa ngi leen nuyu di nuyu képp kuy seetaan à travers seen YouTube bi nga xamante ni mooy seen télé yéen a ko taamu ñu taamu ko mu nekk seen télé bi nga xamante ni saa bu génnee ñëpp di def buzz ak si réew mi si lañuy waxtaanee waaye Papa Salif boo leen gisee si télé bi nga xamante ni yaakaar naa c'est la première fois nga gis ko am na lu ko waral buñ nee làmb dafa jotoon ak dafa amoon lépp dinañ ko indi lay fi émission bi nga xam ne mooy spécial débriefing làmb parce que débriefing làmb dafa am loo xamante ni foog ñu waxtaanee ko taxaw seetlu lay doon waaye nag taxaw seetlu boo xam ne du ñu ci wér benn yoon dama ci ànd koo xamante ni da nga naa expert la naanaan la expert Babacar xamul dara ci làmb booy bi dafa waata maa ngi siyaar Papa Salif bi bu baax a baax tey ñu ngi fi nga xamante ni mooy Pikine tey digg Pikine lañ nekk parce que gis nañ liggéey bu am solo boo nga xamante ni waa Seneweb ñu ngi koy def tey ñoo fi seeni lan décortiquer lamb ji amoon démb Papa Salif doxalal décortiquer rek loo wax maa ngi sa ginnaaw lamb yi amoon démb lamb yi neexoon na ba jigi peex waaye lamb yi dafa nekkoon lamb yoo xam Sénégalais yëpp lañ ko xaar di gën Tapha Tine ak Balla Gaye Tapha Tine ak Balla Gaye démb waaw dem moom lamb ju neex la woon lamb ju bëri woon coow bëri woon polémique empereur bi roi des arènes bi Aziz Ndiaye fii Baye Ndiaye fii mais démb gis nañ ñu mu demee vraiment gis nañ lamb ji stade bi fees na am na ambiance am na li nga xamante ni mooy li ñu doon xaar ci lamb sarmu lamb yëpp mën nañ démb gis nañ ko ba Balla Gaye daan ki nga xamante ni mooy Balla Gaye daan mooy retard ki fa Tapha Tine mais bu ñu waxee balaa ñu dugg si lamb ji entamé lamb ji yëpp diggante Balla Gaye Tapha Tine dañ ñoom combat yi yëpp 19 heures la war a yem mais démb ñoo gis combat bi dem ba 19 ba 20 heures combat bu mag bee tax wala combat yi ndaw yi la ñuy defee noonu combat yi mag yi bëri na 20 heures atton na non démb parce que booy xool heure Balla Gaye 17 heures lañ ko convoqué Tapha Tine moo ko njëkk fële arène nationale mais booy xool tey démb liñ gis heure bi gars yi bëggoon dëgg mën nañ ni mënul nekk muy 19h30 bi ñu waxoon mais malheureusement démb fexe nañ ba mu teel a pare waaw parce que aussi tamit lamb di teel a pare day doon li gën parce que tey am na ñoo xam ne au début dañ tam Balla Gaye soo xoolee Balla Gaye Yékini 18h pare na waaw ba ñëpp toog ko 18h Balla Gaye daan na ki nga xamante ni mooy Yaxya Diop Yékini dëgg la ba ñëpp di jubilé mais boobu bu njëkkoon boobu 5 combats moo amoon waaw 5 combats moo amoon nag par rapport ak léegi mais tey sooy xool actuellement da ngay xool da ngay gis ay 10 lamb 10 combats ci benn temps parce que loolu da lay wan ni lamb mu ngi évoluer mais maanaam dafa am sarme yoo xamante ni mu ngi ci làmb muy xarfa xuufa yi ñuy def waaw social yi ñuy duur ci biir géew bi préparation beeg yooyu noonu mais l' essentiel il fallait que tamit làmb di teel a pare maanaam mbëri mag yi teel a bëri dañu waxante dëgg parce que làmb doon dem ba ay 22 heures parce que boo xoolee Ama Baldé ak Gris Bordeaux rek tax na waa CNG jël ay dogal yoo xamante ni moom la indi keroog mooy affaire 19 heures parce que li amoon li Ada Fass defoon bañ aj ko ci 1 an moo waral waa CNG jël dogal boobu ànd ceeg li nga xamante ni mooy ministre de l' intérieur mu doon dogal bu am solo aussi tamit am na solo yaakaar naa lamb démb bi moom mais nag am na polémique parce que dañ ciy gis xale Pastef yi waaw diggante booy Pastef yi waaw yooyu moom dañuy gis ni ciwul quoi lamb nekk na secteur boo xam ne Sénégal dafa bëri ay secteur tey caméraman bi mu ngi ci secteur am lamb ñaata nit ñoo ciy liggéey bari na site internet yi Seneweb yi dañ ciy liggéey dëgg la lamb da leen di fay parce que ci lañuy nekk ut ay vues monétiser seen scène weer bu dee YouTube fay leen ñu dégg ting YouTube waaw comprendre buñ déggee ting jox seen employé ñu ting kon tey buñ taxaw ni lamb du secteur du bâtiment lamb bokk na ci loo xamante ni Sénégal kenn ëpp ko fa audience démb malheureusement démb waaye askan wi la je pense ñoo woote woon kenn suivre leen waaw lamb ji lañ toog Sénégal gi lamb la ñuy suivre yow fooyee na bëre kii fooyee na bëre kii fooyee na bëre man mi fooyee naa bëre kon lamb lañ bëgg nañu bàyyi suñu lamb te koñ boo dugg sa daaxaa ne am na mbër am na mbër wala nga am xaritu mbër mu nekk lu am solo waaye démb combat nga xamante diggante Balla Gaye ak Tapha Tine